assalamu alaikum sama gay c'est omso tv officiel technologie en wolof nuy nalen ziar len di len jajeful bu baakha ba yow xam rek bi dé c'est la première fois ya ngi doga tomb sun vidéo war sun sen ñi ngi lay inviter nga abonné té nga bëss kala notification bi ndax ngay man di recevoir ay sun yenen vidéo tay nak dañu ñëwaat ay aussi benen assist rek assist bu ñuy ñëw yow mi assist bu am am solo par exemple la ngay dab ba kenn du manam accéder appareil photo ni par exemple sa appareil photo ni nak ngay dab ken du sem accès manam bu ci clicone bëgg photo ni rek automatiquement du mëna photo ni quoi bay ya ngi gis ni bu ci cliqué ni bo bëggono photo man nga tirer photo ni li nak lan lay ñëwon la ba nak ngay dab ken du mëna accès sa appareil photo heure bu ci cliqué rek automatiquement daf koy rejeter du nango dugg ci biir appareil photo bi lool lan lay ñëw rek nga ajouter ko ni ci kaw barre de ki bi ni ci barre de moni bi ni ci kaw nak ngay dab ajouter fi ba xamantene ci ne fek activer wo lool rek kan du meuna dugg ci appareil photo bi koku autoriser wo rek du ci meuna dugg lool sa facile pour lool day jaw ñu dem sunu paramétrage legui day dugg sunu paramètre ni sun dugg sunu paramètre lan on va recharger auto développeur ya nga am sunu téléphone mi ni système ngay dugg amna appareil xamantani sin day nek ci sous système basi kaw système mais comme bi sun sa appareil da ngay dugg ci bir système bay dugg fofu di nga ñëw fi nga gis développeur wala développement rek da option développeur bi nak astuce yu bari bari mais ci bir nak bu fekkante ngay yow activer go ko sa téléphone amna vidéo bi ci def dan def lay sax sous description bi vidéo bobu pour naka lay def ba activer option développeur mu am ce téléphone option bobu amna astuce yu bari xamantani ni mais ci day develop lu bari bari ci sa bel téléphone mais option développeur bu fekkante ene def ko ko rek lay bi mi sun vidéo bi mi sun bir scène bi bu dugé di nga mëna gis xam naka ngay défé option développeur mu am sa téléphone légui wa plus tard day ñew ñu cliquer ci option développeur bi ñu cliquer ci option développeur bi pour lor ñu man gam dañ ñew ñu avancer ni mën avancer ba tollo fi mu defal ni photo de développeur de paramétrage de rapide option bi ni lan soxla quoi mom lañ ñew def ko ñu cliquer ci bu ñu cliquer fi fan la ni andi fi xol fi astuce yu bari mi fi mais asa bi yoy entrée fi xamna dañ fi ñew so defal len ces astuce yu am am solo ci icône yi yeb amna ci biir option développeur bi dañ ci ñew ak yeb defal len ces astuce mais astit bu mujj bi ni ci option bi lay ñew capture désactiver bi waye légui dañ ci kay ñu activer ko pour nga activer dañuy genn ha ñu def partie légui buñ defé partie ba légui xam nga né activer nañ ko mais ba tay buñ duggé sun appareil photo ni dañ ko mëna utiliser ni bu waye automatiquement bo duggé rek bo bëggé photo mëna nga tirer ni ba tay activer nañ ko mais batgul marchagul pour marche nak sa facile da ngay wati sa barre de cachet ni bo wati sa wax gis ni mo apparaître ni ci kaw mu andil fi cap pour nga activer ki le rek ni rek nga tega non nga ngeen ni automatiquement daf lay meuna bayyi nga jël photo ni le quoi bogo beugé activer non rek ou beugé désactiver nak kon rek développeur fo nga désactiver